Ay na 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 ni yo. Assalamu alaykum yeen suñu mbokk téléspectateurs yi ñi top ci sen plateau Kaaguy Senegal ci sen télévision Mouchid TV ñi nañ leen tay nak suñu waxtaan ñu ko jël mbé ci ben ñeñu xaré bu mak ñu ko daan wax Ngalandou Diouf kon agent des postes nekone instituteur nekone cultivateur nekone comptable nek na fi chef de gare Dakarou nek na fi conseil général maire Tengej ak ñaarelu député Sénégal ci atum 1934 ci atum 1941 kan moy Ngalandou Diouf Ngalandou Diouf ci li nga xamanteni moy acte d'état civilum nenañu mu ngi gané ndar le 14 septembre 1875 di doomu John le Gros Diouf ak soxna su ñaan wax Déthié Gueye Ngalandou nan bayam mi ngi askano ci sérer ci jogi ci petite côte ñewon ndar yoré galam difa wut dan dolem fofu la fekk sonna soso di Déthié Gueye ñom ñaar ñu sey Ngalandou ci ay at ki di Blaise Diagne magé nako ñetti at parce que Blaise Diagne mi ngi gëné adina ci 1872 waye Ngalandou magé na Lamine Gueye fukki at ak juroom ben ndax Lamine Gueye mi ngi gëné adina 1891 bimu gane adina fofu ci ndar Ngalandou Diouf jang na ci école primaire bobu jamono tuba bi nekkon tudon les fiers les frères du Pierre Moll di won ay mission catholique ñofa newon fofu la jangé mu jangé ba danaka am certificat d'études mu continuer ci li ñan tudé collège primaire supérieur ba xawa am jang bu xawa kawé bi lolu amé motax ci 1895 ci lañ ko jël nak mu nek employé ci poste et télégraphe comme commis des postes mu Ngalandou Diouf yago fa touti bi nga xamanteni dem na ba am éco brevet élémentaire ci lañ ko nommé instituteur affecté ko d'abord ci dagana ci octobre 1896 mu joggé fa ñu affecté ko benen dëkk bu ñu wax Mack Koulibantan le 1er janvier 1898 Mack Koulibantan ñepp xam nañ ni mi ngi nekk ci région Niani Wuli ci Tambacounda bu ñëkk ga fofu nak mu na wax ni yagufa parce que mo fa nekkon jangale kat instituteur nekk fa tamit gérant bureau poste bi gis nga bon nak administration bu ñëkk ba mën nga nekk jangale kat jox la benen fonction bu fekkenti ne loolu dafa am te amul ko fa nekk nga boole ñaar yëp waye Ngalandou yalla def ci jamono bobu yaayam fever ni ni ko ah sa yaay de wax deug yalla fever na te buñu señon nga ñoo setti ko ta fever son na ci lool Ngalandou tubab jox la demander tubab bi autorisation pour mu set yaayam gañi di bañ nan ko non non wax tuy mëno genn parce que ñu ngi ci jangale mi classe et tout ça ngalale ma nang sama dunduk ndey duma ko jinde ngir len bu ngeen ma baye ma dem bu ngeen ma bayul ma day dem ki non la baye te école bi ñew ndar yalla def yaay ji gañu bi mu del señu ko da nga def abandonna poste da dikoy révoquer wona gis nga lool lepp ci ben at mi ci atum 1898 ki la am bi nga lool amé ngalon ni bon ko am yalla ku jéxal a japp ci yalla
non la joge fofu daldi ñew Dakarou bu mu diké Dakarou ñu daldi koy jël mu nek chef de gare Dakarou bi Ngalandou jité nako ci atum 1898 ba ci 1905 waye dal mu gis ni tamit lolu du li liggey bi nga xamanteni soxla nako du chef de gare mok mëna jox ci non nang ci leni man dal damay dem tengej daldi dugg ci mbey mi def sama bop baykat non la installé wo tengej deng gannaaw lolu fekk établissement bien et tser jamono yoy ñëkkon maison de course yi gëna mag daldi koy jël mu nek fa comptable waye ci biir jaxaso gogu mu nek ak nit ñi ci la gisé ni mom dal mu ñu yëngu ci mbey mu day dem ci banlieue tengej commencé defa def mbey mu yaatu parce que bobu jamono gerté amona solo ba defa bam dal baykat nonu la jaxaso ak wa tengej nit ñu bari xam ko ay doomu ndar xam ko ndax liggey mu doon liggey ci bizan et tser waye na ak ni mu yaatal won ci ak nit ci nit ñi ndax dafa dugon ci mbey mi motax bi nga xamanteni tengej warna tan conseiller général ko xamanteni mo leen di taxaw togal ca fa ca ndar ca conseiller général ba seen xel yépp day daj Ngalandou ñu dal koy nommé conseiller général gogu Ngalandou nekkonako 1909 ba ci 1919 te jamono bobu conseiller général bi mandat bi juroom ben at la won 6 ans waye digënté bobu bu jaxé rek ñu renouveler ko ndax pass pass bi waati ngeej gis ci mom ci ak ni mu bëggé dëkk ba loolu motax Ngalandou daldi yaatal bopam ci walu gis gis waye yaatal bopam ci walu digëntém ak waati ngeej mëna wax na ni conseil général bobu ci 1920 ci lañ ko dindi parce que bi Blaise Yagne fallo dañi dal conseil général dafa xat dama bëgg yaatal dal pour que kenn ku ne ci réew mi gis sa bop ci fi nga xamanteni fofu lañuy togalé nit ñi ci réew mi ci lañ ko supprimer daldi indi liñu tuddé conseil colonial bon nang ko ci 1920 la ci lañu arrêté lool waye Ngalandou yalla def mu nekk nit ku yaatu ku nit ñi xam ci pass passam motax bi Blaise Diagne jikke ci 1914 di domi goré nékkone contrôleur des douanes ni man dal dama bëggo tenter sama chance ci langue politique yalla def ci la xamanté ak Ngalandou wala ñu présenter ko Ngalandou mu ñoo ci mom niko dal dama ko kuma jappalé té yene fi nekk di ay domi réew mi ñu xam leen ci walu yëngu ci walu politique mu bëggon dal nga jappalé Ngalandou niko comme nang lool la té yow da ngay domi réew mi té bo ba légui ay mirateur dong ak tuwab ñoy daan taxaw ñoy ja yoré suñu baat am doomu Senegal bu ñew di nit ku ñul ci ñun da na tax ñu jappalé ki la Ngalandou ñuy and ak mom soobu ci wo ku ñu wax gor gi di Modi Mbaye di won jangalé kat jamono yoyu di jangalé kat bu xarañon waye nit ku ñu respecté won and ak gor gu ñu wax Sayer Dieye Bakari and ak Thiokou de Diop and ak Amadou Ndiaye Dougui Clédor do mu ndar bobu and ak nang li ñi tuddé l'association Loror té ñoom ñu lañu gey néwon ci ak ñoom ñu Badar Ndiaye Mampend ak ñoom Abdoulaye Boy ak ñoom Pape Mar Diop do mu ndar yo nga xamanté ñoom ñëk formé association bobu jël mu ngi wujé nek parti politique ñu tuddé ko le parti des jeunes sénégalais donc kurel gogu nang ñoo nekkon ñayu xaréwu Blaise Diagne yalla def ñu japp ci fi ci Dakarou gor gui Assane Ndoye di bayu Amadou Assane Ndoye jappalé ko parce que Blaise Diagne ko lepp lo xamanteni lebu yi duñu len ko xagnon ci walu al khak yelef su jëm ci sen souf ci toba wi nanguko buma yalla defé ma gagné dina len ko delo ak kenn ku ne wolu ko yaakar ko ak doomu ndar yoyu ak ni sénégalais yoyu motax yalla def bi ñi defé premier scrutin bi le 26 avril 1914 Blaise dal di génn am 1010 voix Carpo am 671 voix amna ñeneen sax way ñom ñaar ñoo ci ñëk feul gis nga donc ni mbir mi yaatu na lo legi fu ñu waxé ni élection yoyu ki mi nga amon 1910 ki am 672 té tay ji xolé ñaati million nit ñoy woté nga xamanté ni Sénégal am na fu mu yok ci wal motax borom adam borom xam xoy dal ni mbir bo xolé ndax dox na doxul da nga interroger histoire xol tay
waye bo xolé tay rek ta xolo dembu do xal bu baax ni la évolution yam bi lolu amé ñu bon ak ñaari candidat yi amuñu majorité bon ak lañu def deuxième tour biñu défé deuxième tour bi ñu def ko le 10 mai 1914 Blaise Dial génn ni dal Ngalandou Blaise mi dal mom lañu wara mëna falal lolu motax ñu mu am 2424 voix dal di gagner ki di won carfo té bobu jamono carfo mo nekkon député bi xamanteni mo nekkon mom la Sénégal daan yoni bono gis nga ni non la Ngalandou jappalé Blaise mu nekk pal go xamanteni amon la sax ay jeexi jaxa waye nit ñi mënañu dakk bu ñëri ñi d'accord conseil d'état jox ndam ni Blaise Diagne gagné na élection yi ci anam bu rafet Ngalandou diko jappalé doomu ndar yoyu aussi diko jappalé ak képp ko xamanteni Sénégalais parce que amna ñu mum ci mom yaakaar waye ci 1915 Ngalandou da ni mandal dama wara def service militaire ndax té réew mé commencé wala patrie bi soxla nañ ma ndax première guerre mondiale attaque duguna dama ñen def sama service militaire day def service militaire 1915 genn 1918 bi nga xamanteni Blaise Diagne fal nañ ko ba mu nekk député ñu défar ko le sous-secrétaire général chargé des élections chargé de la recrutement militaire Ngalandou and nak mom ci bir réew mi fep fo xamanteni waro ñu fu jël ay soldat ñu def ko mom ak Ngalandou waye ñu dem ba ci kanam né wana sank ni Ngalandou wat ngeej duñ ko adopté du doowul te ngeej waye ñew na fa ak terangam jaxaso ak population mais nit ñi woluko motax ci 1919 ba ci 1925 wat ngeej def nañ ko maire dekk ba Ngalandou Diouf donc nek maire te ngeej fekk wo ci ay doomu ndar ñu melni ay goor gi adamalo ak ñeneen ak ñeneen ño xamanteni ñoo ñepp aussi yalla wax def ci walu liggey ñu nekkon ay jangale kër wala leneen and ak mom ci loolu ak ay doomu tingeej yo xamanteni wolu nañ bon nan loolu motax ngalu nefa nek meru tingeej jamono bobu ki di won Blaise Diagne mo nekkon député du Sénégal waye Blaise amono aussi ay ñeeyu xari ndax at momu nga xamanteni ci lañu nommé Ngalandou meru tingeej ci lañu nommé ki di won Jules Sergent meru Dakar ci lañu nommé Amadou Ndiaye Diouf Clélor meru Ndar ci lañu nommé aussi Pierre Six maire de Gorée ñom ñep ñu ne bokkon ci langue politique Blaise Diagne amna ben action bo xamanteni Ngalandou def nako ci jamono bobu dafa am ben dëkk bu tudon NN Lietar ci wa France NN Lietar wala NN Lietar ci bo ci bir première guerre mondiale bi dañ ko attaquer won tour fa Allemagne tour fa ay bombe dekk bi yakku wala nek ci ñaka gu metti bi lolu amé ñi wut ndimbal jamono bobu Ngalandou fexon na ba dajelu tolok 10000 francs ci 1918 1000 francs 1918 xaliss la won ndax jamono bobu beurigo gerte mi nga don jar deureum dajel xaliss bobu yeb paqueté ko envoyé ko population bobu bon nak bobu lolu woné ni ci walu coopération ak ci walu dimbalanté Ngalandou moy ki nga xamanteni ñëk na ko def ci Sénégal jëmé ko ci Tengej mu ajeewu ci Tengej ñu jëmé ci dëkk bo nga xamanteni musiba da leen dalon ci yamono guerre bi bon nak Ngalandou lu nekké ci Tengej en tant que maire jaxaso ak dëkk bi wayé mu mag Blaise jël toll nañ ay jamono seen digënté yaq parce que 1926 jap 1928 Blaise dafa changé ci walu politique légui ñi di won bordelais yi ñi di won wa Marseille té amone fi ay maison de commerce té daan note réew mi ak di ñu ñul ci walu commerce bobu danako Blaise dafa dem taxaso ak ñom té ñom ben pacte ah ñi di won jappalé di ko don jappalé dembu Ngalandou Lamine Gueye ñiko nan Blaise jaay nga Sénégal ndax ñi seen intérêt dong lañu sét waye xolo intérêt réew mi ndax lañuy jëlé réew mi diko jaay ko fi mu nek xalit lu sér sér bu fekkenti dem nga ba di ak ñom ngay jox di waxtaan ak ñom di jubok ñom bana yow mi da nga wor sénégalais ci la Ngalandou génné ci Blaise Lamine Gueye génné ci Blaise Ngalandou dali formé partiam ci atum 1928 élection yoyu mu dadi présenté wu yalla def ñu gagné ko
waye dal xamna ni bi mu formé partiam and na ci mom ak kuy wax télémax sow nekkon dar and ak abikan diallo and ak amadou ndjay ndak and ak louis martin and ak papa douta sek ñoo ñepp tamit jaan jappalé blaise waye ñoo wulbeutu ko contre blaise ndax ni blaise def digëntem ak ñi tuyor les marseillais ngalou bo nang non la nekké nekatul maire parce que maire bi maireu tingej 1925 la jex waye nang mi ngi ci langue politique bi 1928 présenté wu contre blaise blaise gagné ko 1932 présenté wu tamit contre blaise blaise gagné ko waye batay xadi wu ndax duñ ni ku yagg ci ten bi ba fekk la fi motax ci atou 1934 blaise diagne gagne mandat bi dess ñaari at ndax mandat bi 94 ans la 1936 lañu warono voté dernière élection 1932 la ñu wala wote wat 1936 1934 blaise diagne dadi gagne mu gagne ñu né ah bon nang duñu wara défar ay élection ñu wara défar ay élection ñu ni bon nang comme mandat bi jexul té il faut mu am ku fa tok bu mandat bi jex duñu def ay élection ñu ni bon ay ci ndax blaise diagne ñi ngi gañu ku ne xamna le 11 mai 1934 bobu ñu def élection yi ngalandou dadi présenté wu lamine gueye dadi présenté wu ah ngalandou bobu neena jaxassone ak sénégalais yi wa tengej surtout nan magi diiné yi ndax ku melne ki di won cheikh anta mbacké ki di won seigne moustapha mbacké ñoo ñepp amone ay jafé jafé ak tuba bi dadi jox pop ngalam motax population yi nga xamanteni ay paysans lañu té nékkon ay citoyens jox pop ngalandou mourid yi jox bop ngalandou ñi def élection bien que lamine gueye bobu les sénégalais intellectuels sénégalais yi nékkon en France ñu win senghor ñu win birago diop ñu ousmane sossé diop ñoo ñepp ando won nañ ak lamine waye taxul lamine gagné bi défé élection yi ñu dal di koy def ci mois de juillet le 29 juillet 1934 ngalandou am 6132 voix lamine gueye am 4534 voix gis ngeen bu nak différence bi bari na 6130 voix ci ngalandou lamine gueye am 4534 menen luñu fatali ñu jamono bobu seul ni dukki 4 communes ñu doon voter mo xam tane Dakar la wala Gorel la wala Tingueit la wala Ndar ñom nga nekkon les citoyens français ñu ñu doon voter bon nan ni la lamine gagné ni la ngalandou gagné les premières élections de 1934 mo wara siéger bon nan ñaari at 1936 ñew 1936 mu del ci waté ñu dabalé ko ci élection ñu def ko le 26 avril 1936 ngalandou dal di rayat ki di won lamine gueye am 8323 voix lamine gueye am 5820 voix mu melni bon nan droit jeunesse nena blaise mom magone lamine mom magone ngalandou faluna ba ni olof wax nan manto mako tenji ngalandou top ci mag lamine gueye fukki at ak juroom ben falu ba mo tamit mu na wax ni manto mako tenji non la election yi demé waye nan ñi ni donc ngalandou moy dem palais bourbon mais lan moy palais bourbon ñu bari da ngay deg ñaan palais bourbon moy assemblée nationale française palais bourbon ñu ko tabax ci atum 1728 ku ñu wax la duchesse de Bourbon du domu roi de France moko tabax ci atum 1728 c'est important ni ñi xam lool bu baax biñu démé ba atum 1765 japp 1785 benen prince jox le prince de Condé da kay moderniser gis nga bâtiment bobu 1728 ba légui bo démé en France mo fa nek di assemblée nationale française bu na gis nga ni fonké li patrimoine amna lo xam tane kenn ko mabbu kenn ko daniel dañ koy wormal parce que ni mu amé la lolou mo nek palais bourbon mu non recevoir donc l'assemblée nationale française ñi ngi jëk def première présentation bi ci 1795 bon nga gis nga ni 1795 ba légui en France lu solo ñetti témer at ak lu top
la France amone une assemblée nationale française. Assemblée bobu fofu le Sénégal dan envoyé ay députés. Deng fofu lañu envoyé les premiers cahiers de doléances en 1848 fofu le qui di won Barthélemy Durand Valentin premier député buñu fal fofu le siéger ak ñeneen ci top yépp ba ci Blaise Diagne ba ci Ngalandou Diouf ba après ñoomi lemigue ak ñoomi Senghor ak ñoomi Abbas Kiy képp ku mo sa nek député du Sénégal rek palais Bourbon ko dante bonom lolu moy histoire palais Bourbon mu melne Ngalandou nek na député du Sénégal Ngalandou am ay xarit yu bari fi ci Dakar way Dakar jappale ko bu baaxa baaxu ci walu politique ndax té jamono bi nga xamanteni nek na député fi di Dakar ki wax Alfred Brooks mo nek maire de Dakar ci xaye ci ñi nga xamanteni ñoo nekkon ci conseil municipal bi Émile Bazia ci la nekkon Valmy ci la nekkon Michel Sangé xaritou Ngalandou la won Wagan Diouf Moussa Diop Elhadj Aliye Diene Bayu Alhadji Amadou Barrow Diene Amadou Abbas Ndaw ñi ñep ay xaritou Ngalandou won dan ko jappalé ci mairie parce que bobu jamono yoy ñom ñoo nekkon bi nga xamanteni yalla tekkon len ci bopu réew mi ak ci balu politique bi bonan ñi la Ngalandou nekké falew Ngalandou falu di dem ak di dik Sénégal jox ko bop nit ñi woluko action bi mu jëk def nang bi nga xamanteni yalla def mu nekk ci politique bi moy mu indi ci wat ki ñi wax Seigne Cheikh Anta Mbacké da xam nga Seigne Cheikh Anta Mbacké di rak ci Khadim Rasoul trois bi duñ ko arrêté won ndax dafa demone Gambie jogi fi Sénégal ak dem Gambie fekk bobu trois yi ko sonal ko mu leen nak man dina musa jaay sama alal jaay sama lepp dem tuxu dem Banjul te yalla di ko ko mu nekkon ku yalla joxon sutura joxon teranga mu leen waye borom geur borom deureum ak ngeureum bi mu démé Gambie ñew rek fekk dafa démon rek doon doxantu wala dafa démon tukki bu gatt rek ñew tuwa bi len ko wala da nga expatrié wu te demandé autorisation ci loolu lañ ko jappé diko sonol ba le 28 octobre 1930 ñu atté ko ñuko duñ lay yobbu Ségou en résidence surveillée ñu gis nga ni dem na Ségou en résidence surveillée ak métis bu né ndax rek génné ko réew mi génné ko ci ay mbokam génné ko ci famiyam ndax té rek demone na Gambie dal di ñew wona gis ngeen ni colonialist yi yag nañu togn ko xamanteni wax deug yalla ken xamul fu mu yeb bi nga la dikke mu ni dal li may ñëk def moy rétablir la vérité waye togn gogu ñu togn Cheikh Anta Mbacké dama ci taxaw ci la dug togantek ki won Alfred Gouss di won maire Dakar ñom ñaar ñu andi sét ki won le gouverneur Brévier ñu ko dal wax deug yalla Seigne Cheikh Anta Mbacké di ngeen ko togn te citoyen la da ngeen ko togn te dafa bok ci rew mi da ngeen ko togn te da fay kilifa lol nak la bëggu ngeen indi wat ko sans condition ci biir njabotam te tax mag la mu waxtan ci ak ki di won Roland le ministre des colonies waxtan ci ak ki di won Brévier di won gouverneur général baña nangul ko motax Seigne Cheikh Anta Mbacké mi ngi delu ci Sénégal le 7 septembre 1935 mi ngi yembo ak bëss bi ki Alhadji ki di won Abdou Diouf président de la République ci le Gané adina ci bëss bobu ci la Seigne Cheikh Anta Mbacké joggé Ségou del soir Sénégal bon nak 1935 mom bi ko yobone en exil en résidence surveillée exil wala ex résidence surveillée à Ségou ngalono donc lolu ñëk def ba koku dal koy rétablir la vérité ñu indi war ko ci réew deuxième action Ngalandou juma ji di juma Dakar tay ji juma ju mak ji bu fekkenti neena fi xalat bi mu ngi joge da bo ci Ngalandou Diouf mom ak ki di won Alfred Gouss bobu di won maire Dakar ño demon seti ki di won le gouverneur des copains moy ki photo bi ngeen di gis niko Dakarou dal ak nimu toll ak dimension bu mu jël legi dañu bëggon tabaxal ko juma ju reuy yo xamanteni vraiment woné na dimension ak capacité koku di won décopé nit ku yalla baxalu te mu bëggon diiné l'islam na mom décopé tubab la won waye dafa bëggon diiné l'islam mun len lol dina ci waxtane ak le ministre des colonies ñu nangul ko biñ ko nangulé ñu ni bon nak ñu ñi dafa tawax ñu ni bon nak duñu jël genn wal ci xaliss bi wa maire de Dakar financer ko
genen genn wall gi budget général ayof finance ko ñu ni d'accord nañu ñu ni bon nang comme lolu amna nañu def nang pose première pierre bi pose première pierre bi du may ndakaru ji ñu ko def le 20 février 1938 le 20 février 1938 parce que djuma ji fi mu nek ay seuk la won seugo lebu yi seuk yi newone fofu bo 1912 mi dal ko yobu betwar go amna ben livre bu ki bindu birago job wala birago job ci livre bu ngi wax nan man sans bay ismaël job ñu ko sul ci seuk yi le 7 février 1907 le 7 février 1907 lañu sul bayam Ibrahim Ismaël Diouf fi ci nek tay ji Grand Mosquée bon nak mu woné ni ay seug la won koku bo li yow ci livre bi tuddu la plume raboutée mu ko ci wax seug yo rek lañu tuxal yob ko bétoir place bobu nak ñu dal koy masalé fofu lañu wara def juma yi te batay mo fa nek biñu xalaté lolu ñu ni bon nak nañ def pause première bi mu amone le 20 février 1938 ki di won théorostique di won ministre des colonies dal joge France rien que pour fekke boss bi ki di won Marcel Lecope di won gouverneur général mu nga fa won kuñ wax Borel di won administrateur de Dakar mu nga fa won Cherif Cheikh Al Wali di domu Cheikh Sidi Baba mo joge Ganar fekkon ko Senegal mom fekk na ci première pole de première pierre Alfred Gouf mu sa won Wagan Diouf Alpha Diol ak Abdelkader Diagne di won président de la Fraternité musulmane ak nan lepp lo xamanteni collectivité lebu la ñoo fekk won pour de première pierre mu amone bon nan le 20 février 1938 bañ bon nak liguey bi na commencé waye digënté biñuy xeyma pour préparer liguey bek yoyu ci la guerre bi arrivé en 1939 ñu arrêté projet bi projet bobu ñu ko yëkëti wat ci atum 1960 gannaaw bi nga xamanteni yeneen mag lebu ñoomin amul Assane Ndoye ñoomin Alaye Chams Edine Diagne ñoomin Tien Amad Mbang ñoomin LHM Mass Joxane ñoo yëkëti war projet bi and ci ak gouvernement Sénégal bu juma ji taxaw bon nan nañu xamné li moy tarixu juma yi Dakaru ji waye xalal bu ñëkk ba ci Ngalandou Diouf lu jige won koku jar na bayyi xel Ngalandou taxaw na bu baax ñi di won les cheminots biñu jëkke def sen grève en 1938 grève bobu professeur Ibader Thiam ngi koy tuddu ci ben mémoire de maîtrise bu ma defone ci dékon la théorie de Thiès nga xamanteni kérok tuba bi dañu yebbi seni bal ci kaw cheminot yi ray fa ay nit ñu bari bari ci passage ani bu banan koku komana bu ñu wax komana ko mo defone lool kérok bi nga lan lu yogi affaire bi ñew na ci ko metti lu ko lool taxawu ci kanamu and ak cheminot yi ba yalla def mbir ma daal di xaw a sedd bon nag Ngalandou aussi def na loolu Ngalandou newoon na waa France sénégalais yi ak tirailleurs yi war nañ leen a gestu ndax ñu ci bëri ñoo jaay seen dund wala ñoo jaay ñoo daanal dañoo tour seen deret ngir France ba nga xamante ni tey ñooñu nga xamante ni dañoo demoon tey ñu am carte combattant wala ñu am pension militaire wala ñu décorer leen la légion d'honneur wala ñu am croix de guerre wala médaille militaire digënté guerre 14-18 ñooñu war nañ leen dimbali def leen ay citoyens français loolu projet de loi waaw Ngalandou mu ko défendre le 2 février 1938 fofu ci Palais Bourbon bon nak gis nga ni li mo xon ni man may député wu peuple bi man may député wu cultivateur yi wax deug yalla Ngalandou lu mu yagg def bi nga xamanteni jamono yoyu ñu nekkon ci jamono indigène ndax indigène moy absence de justice tubaab bi sayu ko lu ko neex def loolu moy indi won histoire yu bari ci réew mi ku maanaan set lu ko neexee boo rombee te sol mbaxana mu mun la faqil sa mbaxana wala mu tëj la boo dee dëbbu takku guddi ba kàndang mu ne nañ leen jëli parce que yooyu ya nga yàq suñuy nelaw yooyu yëpp bi mu amee Ngalandou dafa taxaw di xeex ak tubaab yi ngir ñàkk justice boobu denc réew mi ba africain yi sénégal yi ñu traité leen au même pied d'égalité atum le 15 mars 1937 Ngalandou dafa bindi benn lettre ministre des finances et de l'économie ni ko dama am njàqare lool
ci dévaluation bi am ci 1936 ndax bobu 1936 dévaluation bu reuy def am ci rew mi ingal nak ak ñak xif bu metté metti li indi ñak xif moy sakku farine bi dan jar ci atum 1936 75 francs duñ ko yok ba 180 man sakku farine bi ko juroom lan jar légui yobluñ ko ba ñaar fanwer ak danaka ak joom juroom yett mu nek lu cher muni sakku ciéb bi ñu ko dan jaay ci 1936 fukki dërëm légui sakku bi ñu ëgg ci ñaar fuk ak juroom ci 1938 muni lan sakku dugub sakku dugub téméré kilo bu dan jar 40 francs légui ñu koy jaay 150 francs mune lol lepp nak bima amé sako gerté bi nga xamanteni depuis 1914 ñaar durum 5 francs lañ jar durum lañ jar parce que moy atum bari gu durum mune légui mi ngi ci atum 1936 25 francs xolal lol rek sako gerté bi ci atum 1914 durum lañ jar ci atum 1936 25 lañ jar bon nak 20 francs mo ci yokku té bon nak ñaati sako nga wara jënd pour am sako ci mu melni paysan sénégalais bi dina jënd lu tolok juroomi bërigo dina jaay juroomi bërigo gerté pour am ben bërigo ciép xam nga lolu metti na ci ño xamanteni lolu rek lañu amone comme liguey lolu rek lañu amone comme luñu lan dundé ki la Ngalandou bind ministre de l'économie de la France niko wax dëgg yalla sénégalais yi askan wi mënu suñu dund ndax mbir mi metti na lolu mo lañu signé ni Ngalandou ku yagg bayyi xel ki dundou doomu adamay la surtout doomu sénégalais Ngalandou Diouf nak amna vie de famille ndax Ngalandou yalla defna mo amone ñetti soxna yo xamanteni kenn ki ñu ko wax Khady Cissé mi ngi sey ak mom ci atum 1913 fofu ci ndar amat ñaarelu soxnam ñu ko wax xewé ndaw mi ngi ko jël le 20 juillet 1934 ci Tengej amat nak ñettelam ko dan wax Rabi Diop koku ñu di dekkati yawon Rabi Diop bobu nak mom lañu mo gëna fess ci and bu mëna and ak Ngalandou Rabi Diop bayam ñu ko da wax Ali Ngom Diop yaayam ñu ko dan wax Roxay Ñang mi ngi gëne aduna tiyawon ci atum 1905 jamono bobu Ngalandou da dan ñew tiyawon amon na ku ñu dan wax Sambalo Dom Ndar mo fa ko toron ci walu politique Sambalo bobu tamit Nijaay la ci Rabi Diop moko may Rabi Diop ci atum 1938 japp 1939 waye premier voyage am bu ko defé en 1939 amna ben journal bu ko tuddé le Paris Soir mi ngi gëné ben article le 26 janvier 1939 mi ci wax nan Rabi Diop la plus jeune épouse de Ngalandou Diouf découvre Paris mais elle ne s'est pas convertie au mode parisien et s'efforce de recréer autour d'elle l'atmosphère de son Afrique natale. Rabi Diop bobu le Mansour Mbaye Aladji Mansour Mbaye di faral di kagn ak diko wax nan koku mo ndiek dem Palais Bourbon ci jigen bu sol serek grand bubu woddu toba bi di laaj ki moy kan koku mo nekon Rabi Diop mu melni ak nak Rabi Ngalandou ba ci atum 1941 ba Ngalandou gañu bokku na ci ñi teññu Ngalandou Rabi tamit ñi gañu ci atum 1945 da naka ñu am ñen fukki at waye dal jigen ju marqué won jamonom la te yalla def aussi mu nekkon ku yalla mayon tar ku yalla mayon tap ci lepp lo xamanteni ci walu dundu la ak ci walu xam xam ak ci walu civilisation ci jamono bokku Ngalandou Diouf yalla mayon nako ñenti dom ñaari dom yu goor ak ñaar yom jigen ñaari dom yu goor kene ko papa Mohamed Diouf ki dess mu tudon Mustapha Diouf Ngalandou amon na ñaar dom yu jigen ki di Mariam ak ndey Diéthié Diouf Ngalandou Diouf donc gis ngeen marqué na histoire du Sénégal ci walu passe-passam marqué nako tamit ci walu détermination luñu wara mëna taxaw réew mi ci jamono bobu taxaw nañ ko
bo démé archives de France fofu nga gëna mëna xamé ligéyu Ngalandou ak jëfëm jëmé ko ci askan wi jëmé ko ci nit ba nga xamanteni ci atom 1941 le 6 août 1941 ci la Ngalandou nelaw ci kan moy dëkk bi di actuellement dëkk bi ci walu cinéma jëkk bi gëna xam kenn ku ne jëgëna le festival de Cannes dëkk bobu fofu la Ngalandou gañoon ci atom 1941 fekk bobu guerre bi duguna la deuxième guerre mondiale duguna bi lolo amé ci Cannes Ngalandou bay nañ fa néw ba 1950 amna 1950 ba nak juroom ñent at 9 ans après ci lañu indi néw bi fi ci Dakar bato buñ wax Medi 2 ci lañu duggal néw bi mu ñew fi ci Dakar le 26 août 1950 mu diké ci suba sa ñu tek ko ci train spécial mu départé garu Dakarou ñu yobbu ko Dar Ngalandou suruñ ko Dakar newul betwar newul yof newul segi teungej Ngalandou doomu Ndar la bu delu wat ci Ndar mu ko ci Tiaka Jay ba me dem gi ni jey xawa dend ak bamelu Amane Jay Mabey bon nan gañu no ba am joom ñent at indi wat ñew bi yobbu ko Ndar deñu ko fofu ci Tiaka Jay mu nekkon le 27 août 1950 kérok biñ ko yobbo Ndar denc ko fa ki won Amadou Karim Gaye di won le secrétaire permanent du conseil général ki di won gouverneur Viltor mu nga fa won ak lepp lo xamanteni ki di won Maurice Gueye di maire Tengej mu nga fa won ak lepp luy officiel au Sénégal ñi won na ci Ndar pour rendre hommage ki di won Ngalandou Diouf di won député du Sénégal guddo Ndar ci atom 1975 gañu ci atom 1941 dund juroom ben fukkat ak juroom ben delawat ko ci dekkam fofu di Ndar lolu aussi lu jara xam la parce que ñu bari duñu def ay confusion yaakar ni Ngalandou parce que da ngay deg Essa Ngalandou Diouf da ngay deg lycée Ngalandou Diouf nga yaakar ni Ngalandou nga Tengej Ngalandou neewul Tengej Ngalandou nga Dakar Ngalandou dekul Dakar Ngalandou nga fofu ci sa yi ma len won legi xamanteni moy Tiaka Jay li len la won ci dunduk Ngalandou Diouf mu melni dafa bax pour ñu rétablir la vérité historique te vérité historique bokay rétablir dang koy jaar ci lu wër ndax len luma wax ci histoire Ngalandou bi tay lo xamanteni da kuma ko lajjat mala demal dossier sangam page sangam livre sangam wala li ak li bi nañ ko ci lolu moy tax nit ñi baña faté sen ciosan nit ñi xam bu baax mi nga xamanteni demb nga len di tuddu wala ñi nga xamanteni jaar nañu fi ci jaar jaar bu baax ndax am rew dafa am histoire am rew dafa am ciosan am rew dafa am histoire am rew dafa am ciosan te ciosan bobu wara ñu bay dara yak ko wala dara rew parce que patrimoine la tuba bu waye neena ndono mën nga ko jël mën nga ko ñak jël ndax sa ndono la ndono héritage mën nga ko jël bu la nexé nga bañ ko jël bu la nexé sax nga bañ ko joxé waye patrimoine day lo xamanteni ñepp ñoko bokk ñin ñu bax ñu won ci réew mi ci patrimoine lañu bokk bâtiment yi nekkon ci réew mu dem ci réew mi té lu bari jaar ci patrimoine la bokk ak yeneen ak yeneen yo xamanteni lu neen ci ko wara hormal motax génération bu dem bayyi fi dara pour que ñi ñew ëlëk xamanteni ñi kat am na ñu fi nekkon li lañ fi bayyi won téw won nañ ko ba tax ñi ñew ëlëk mëna naw ñi fi newon waye bu fekke ñi nekk fi tay jamono ni fi nek lepp ñu ko faagaal lepp ñu yaq ko lepp ñu tour ko lepp ñu tax yaq ko ëlëk ñi ñew duñ fi fekk dara lo xamanteni lañ ko mëna jël mu nekk seen patrimoine won nak loolu lu dangereux la ci am rew mu melni dafa am luñu dab muy benn doomu sénégalais bo xamanteni lu ñak tuddu ko ñu koy wax Pape Ibra Tall di won l'un des plus grands peintres wala l'un des plus grands artistes plasticiens ci réew mi mu feñal boppam juddo tiyawon yalla def bi mu nekké ndaw mu bok ci jeunesse bi nga xamanteni ñoo ñëk tagatu wala ñoo ñëk woné seen bop ci tiyawon ci
atum 1950 ci la feñal bobu ci walu art ba ci jamono yi mu genn adina le 27 juillet 2015 papa ibretal ku sengor nawon jeufam la ak liggey fo dem a travers le monde fu sengor dan dem dan and ak mom fi ba japon fi ba amerique france amul rew mo xamanteni papa ibretal taw fa woné fa ay manorem ci walu ay tableau ak ci walu peinture oko yalla def genn adina mu d'abord dom senegal ñepp war ko delo ndukal wala fatlikou fo waye di domou tiawone juddo tiawone fek fa bax bax fek ko mu tax saxaso won lol ak njobotu seydi haj malik jabotu yoy saxaso won lol ak njobotu seydi babakar kir seydi abdul aziz alamin moko may werr lepp bon lepp da ci tan taxaw dëgël photo bi ñoom ñaar ñu ngi taxaw ci ab cérémonie señ Abdou Aziz Dabakh ku nawon señ Pape Ibretal ba tax yeen say ci ay manifestation daal na fa ñew ndax té li toob di wax rek naan rien n'est vrai que le beau il n'y a de beau que la vérité mo nak lu rafet rek lu andak tar rek rafet na waye lu andak tar aussi dëgg la lu tarawul lu amul ak dëgg tarawul lolu mo tax pa ibretal ay tablom adnu yep ko rafet lu won pa ibretal gañuna waye dessin yi wourna senegal wourna adna wana ku mel nonu bu genné adna bok ci khadra bi di domou khadra bi di domou tiawone war nañ ko rendre hommage bima mujjé gi sen tek mom ma diko présenter sama livre mo ben ci tiawone ma atu man li nga def ñun ñep duñ la ci naw ndax té ñoo la mak fouf waye kenn xalaat lu won ci ñun ci suñu génération bind histoire tiawone yow ya ko bind té bind nga ci man lo xamanteni xalé yi dëkk jëdo tiawone di sey samay sëtt ku ci xamul won kan Pape Ibretal bu lire livre la xamni ki ka doomu tiawone ak fi la jaar ñu dokk ñun ñep war na la délo jukkal ci li nga ñu défal ci histoire tiawone bon non koku bu fekkanteni li amna won na Sénégal gëpp li la koy jall waye diko jall jobo ak seydi haj malik diko jall ki di seydi cheikh amadou yam ci al maktoum mu xam ko bu baakha bax diko jall ki yon wasilam di seydi abdul aziz al amin may ko werr diko jall seydi pam malik si xam ko bu baakha bax diko jall ki di rakam di mansour tall diko jall ñi mo mbokalon jeunesse ñom boubacar fall magi ibrahima fall ñom fadel fall ak kep kuy doomu tiawone xamone Pape Ibretal wala jaxaso rak mom mon ak mbokk auditeur yi émission bi xana waxtu yoy ñu dab waye nang fi ñu néwon rek lañu né té dara nang lu ñu jël leen ci suñu auditeur yalla moy jéma wax histoire ci anam yu mu gëna jéké ñi anam yu mu gëna rafété anam yu mu gëna dëggo bokk lu bari na ci ay doomu adama yu ñi bindi lettre ak di ci téléphoner xeyna sax bugnu ñu tuddu ay tour parce que dañuy ragal gëné suñu gam waye nan lu mu gatt gatt dañ ci lim ki di son ambassadeur honoraire Elhadji Mustapha Cissé di xarit général pire bax lool ci ñun di ñu téléphoner di ñu sagal té di aussi marquer attention ci histoire bi di aussi remercier ki di Elhadji Mokhtar Diop grand serigne de Dakar di ñu bayyi xel lool ci li ñuy def di ñu téléphoner ak di ñu sagal di rafetlu aussi ki di Abdoul Diané Sall di secrétaire général di secrétaire d'état chargé des affaires ferroviaires di ñu téléphoner bayyi xel lool ci li ñuy def ak sénégalais yu bari nañ ak ki di suñu jikenu bop ñu ko wax Mariam Diop di won administratrice des greffes nek ci cour suprême bayyi xel lool ci li ñuy def te dañuy téléphoner bari na ay sénégalais kenn ku ne yaa ngi ñuy woo di ñu wax ni yoon wi nga jàpp dal rafet na ñun nan lool rek mooy suñu yitte ak mooy suñu bëgg-bëgg la Seydi Haj Malick waxoon rek ba su mënee ba su mu ba wax tayee wax ni yàlla nee na yonent bi nee na bu boobaa ngeen ñaanal ma yàlla te xamante ni man mii kat leneen dugg na ma waaye aussi man tamit ba su may bàyyee ñu wax ni archive nee na ngeen ñaanal yàlla ba xam ni kat leneen dugg na ma te bu fas yi ma ko ndax hormal mission bi nga xamanteni denk lañ ma waye hormal yi nga xamanteni duñu bokk
liguey bi te ñuy archiviste lima xam limay wax ñu gën mako xam lool di hormal ñi nga xam te ay historien ci Senegal xam bu baax limay wax wala gën mako xam lool waye nak dafa tol kenn ku ne ak pass passam wala kenn ku ne ak bëgg bëggam motax ma tek ci taxaw ci yoon bu na mbokk auditeur yi na nga leen ñaanal jamm diko ñaanal rew mi té li wax dal fi inewon fofu lañu nek fofu lañu nek di ñaanal yalla yalla boole ñu ci teranga wacce yermanem ci rew mi wacce suturam ci rew mi wacce jammam ci rew mi ba lepp ñu fekk ko mu nek tal ma ngi leen di gërëm leen sant leen jox dajé benen yoon ci waxtu wi le ay nana nani yo